dem ci toxoro mbàmbu lan. non Baye Ba mel na ñu jegante tuuti jegante leen tuuti si ñoom jegante leen. non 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 waaye ma ko. Baye Ba la. dañuy rafetlu. Baye Ba la. waaw. Jaar moom sama benn waay bu neex la. Jaar. waaw pour le moment dama ko fay mu defar ko mais léegi moom jaarale ko moom ne moo defar pour sama kii moom dafa neex sama xarit la jaarale. jàllale ko. moo defar pour sama bi nekk yëpp wax dëgg yàlla. moom jàmm daal la vraiment pour sama defar ko trop macha allah. di wax gars yi boobu loolu yëpp nañ dem ci jaar ak mbër yi mu defal ay pour sama ak seen Catalina. jaar li muy def rafet na. jaar woo na ma. voilà kon jeex na. ayca bisimilah jërëjëf mbokk yi kon bés baa ngi nii nag bésu le 19 grand combat baa ngi nii ñaari xale yi ñoo daje woon ca Adrien Senghor waaye boobu mu dul am li tax mu dul am nag ñoom ñaar ku ci nekk am na loo téye sa bopp tey bëgg nañ ko xam fii ci Kanta Party Diop de borom Sow. waaw voilà maa lay nuyuwaat sant yàlla di Seydina Mohamed sonn sang yi seen sama ñaari waajur di nuyu sama waa dëkk maa ngi wëloo waa Njàmbur ñëpp maa lay nuyu sama waa dëkk suuf waa Ndiir Fall xam nga waa Guy Mbëtt Sey ñoom rek Tanin Potou xam nga fépp fu Njàmbur nekk diaspora bi fépp maa lay woo ci bis bi di woo waa Kër Sëñ Sall si bis bi baax baax ñëw jàppale ma ci bis bi yokk ma ay ñaan bu baax yàlla na ma dem si dëgg la incha allah si dëgg la. ñu wax yow boo xam ne waaw di leen wax ne fii incha allah nañ ko waajal bu baax a baax di nuyu ñi si salle bi ñëpp waaw di leen nuyuwaat bu baax di nuyu Jamaïcain maa koy nuyu bu baax a baax di ko wax ne ragal fee xam nga dañ ko sax ñu ko sama kilifa ñoo ko joxoon waaw di woo Ousmane Sy Jasner waaw di ko teg si loxoy Fouta maa ngi koy teg si loxo bu baax di ko wax ne di ko wax ne nañ jàpp si biir yi. Cheikh Bara xam nga Ousmane Sy. Bara Jasner di ko wax ne nañ jàpp si biir yi. waaw biir yi seet na ko loolu. pour mu jege si mi ngi góor jàmm si góor nag incha allah. booy bi maîtrise na arène bi da koy dundoo foofu lan lañ mën a xaar ci Ngor Bakar yow am na di travail. waaw mooy Ndakaaru mooy loolu am buy bëree di jënd ay 30 bloc biir waaw stade bi ni mu la soree muy fay ay 50 hectares diggante Ngor ak Arène nationale carte bu nekk da ngay fay 30 000 jënd 30 bloc biir waaw kon dañ si woo képp ku si mën a jàpp rek képp ku si mën a jàpp te dégg ñu rek ñu nga si woo bu baax. waaye balaa ñu ñëw ci woote bi yéen ñaar dafa benn affaire bu dox seen diggante dafa jaaxal amaat jaaxal Sénégal yi sa problème ak Diop lan la. du dara du sama mbokku lébu yi ñoo ko tuddee waaw woo comme dëgg teeru géej bi jaraafu Ndakaaru bi mu jël sama photo mu feewoo jàmbaaree ko si mel rek man maay jaraafu Ndakaaru bi jaraaf laa tudd mooy loolu. waaye Ba la jàmbaar yi dugg ñu si géew bi de moom bu dee bu jàmm moom bu dee lu jàmbaar na ma wax jàmbaar yi dugg ñu si géew bi ñooñu may wax la kenn duggul si géew bi ba moom ñooy jëflante bu le 19 incha allah Fouta nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax parce que dama am problème police sama benn mag mu taxaw ma si lool man bàyyi ko maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax. waaw comme li mu wax rek di ko sant rek ñu bi amee problème la ñu la taxaw si bu baax a baax waaw taxaw nañu ba ci ñëpp génn bàyyi ko moom tamit ay boyam mooy loolu génn la nga bàyyi ko ñaari loolu amul problème. loolu soo new si Fouta loolu soo new si ñu koy wax Ousmane Sy Jasner ñu waaw ñoo jàpp si biir bu baax. lan ngay wax kii. nee na digg géew bi li fay ne. waaw kii mosul bëre làmb jàmbaar non non mosul jël ku résisté ko man ñi ma bëree ñëpp dañ ma ëpp doole. kii tàppel la mi ngi bi ni ko fii bu ko yemale fii tamit yow tàppel nga doo jàmbaar yow wax li muy bëri yëpp bu ñu talantee foo tëdd rek ngay xool su dee amoo doole mënoo bëree doo jàmbaar barki Serigne Bamba doo jàmbaar yow boo xam mooy sa bant bi mooy tufu ko wala mooy luqi wala nga téye ragal la juddoo si taabu géej ku lu tàppe yaa ma gën a tàppe tàppe ni gën a mag yaa seen patron su dee mu nga dama la bëgg a xamal benn affaire rek loo xamal yow xamoo ko dama la dàq bëri 1500 fois ëpp doole 700 fois yokku na de yokku na yow moo leen tëral nga xam ne ñi la daan jàpp ak ki la jàpp tey wuute nañ Diop yaa daa ko bëri. waaw yow li loolu te ay combat de 10 combats laa def amul benn amul 4 appuis amul avertissement amul dara yëpp wëlbati gànn laa def. 10 combats jàmbaar laa yomb na. yow man defoo yow amoo sax 5 victoire 5 victoire amoo si dama ngor 5 victoire si dama ànd naka su dul noonu la. Thiatou Gueye naka su dul noonu la. sa bant bi mooy Diop. Kélémassoo jeex jàmm mais kii dafa soxor quoi kii mbër bu soxor la. yow ñun wallahi daa suñu ñoo la mën
kii ñi ma daan doon ñoo ko mën fukki junni yoon yéen ñi nekk si lamb boo leen defee analyse ma te sama commande da ngay duma da ngay wax ñooñu ñoo ma man nañ jël mais moom maa ko man. Foto bi jëlee suñu diggante si kàddu yu yàlla. fan nga teg ni yàlla faral nee na mu man non dafa dégg si tëb ngor taxaw jóg déedéet ko maana man si tëb ngor fan nga teg ay wala wax na mais ma doon bu arbitre sifflé suñu combat man ak moom. waaw ah damaa ñëwoon keroog pour nuyoo mais su ma ñëwaatee waa laa ma nangul ma te sama diggante moom lay jaar. góor bala nga ko yàq góor bala nga ko yàq faaw nga ñëw ko te ku jaay fukki màgget boo téye sa maam xam njëgam lu ko wax ku jaay fukki màgget boo téye sa maam xam njëgam grand Sidi Fall loolu code la xam na code la ah waaw moom nee na loolu code la code bi mën naa ko décorer. da koy décorer ji bi jàmbaar lamba ji koo xam turam xam na sa tur ménageur yaa ngi fii yaa ngi dégg loolu du lamba ji. barki Serigne Touba Mbacké yow mosoo doon jàmbaar moom nga mu tënk yow kuy am ay 4 victoires xamu 5 victoires. ba jëm sa bànq bi doo ko nga bëri koo xam ne ah da ngay bëree bu da ngay bëree bu da ngay grand frère di tafu si ay saako di taw boobu du ma doole dama lay ana ko ñëw gañe la si la bu ngor barki Serigne Touba ma jaay fi déglu moom mooy jàmbaar nee na li may bañ arbitre siffle lamba ji tas ñu ne ah kii dafa nelaw. ma ne nga bëri koo xam ne mos a dégg ma sa dégg mu ñëw li ma bañ a dégg dama koy wax kuy naan soo bi lay bañ a dégg par la façon koy naan. waaw waaw kii balaa ma koy neexee jox ko micro jox ko micro muy wax dama jox ma di ko delloo dafa yàq quoi wala mu koy neex. waaw waaw da ngay déglu nag man amoo problème boobu amoo problème da ngay boobu wax déglu ko moom ok amoo problème boobu mais dama bëgg dama ko bëgg a xamal benn affaire man si dama ngoon bi moo yàq sama yoon du kii man wallaahi la azim kii nu mu demee la sax moo tax ma bëree moom man du ma bëree grand frère du ma bëree moom champion bu ne mu demee la du ma bëree mag du ma bëree grand frère kii sama combat moom moo ko bëgg de sama combat moom moo ko bëgg kii man ba may bëgg a bëree moom xam nga ñaata combat laa amoon bitu moo neex yàlla mu teg sama mu teg sa bamee ba may bëgg a bëree moom 3 combat laa amoon donc naa si site internet yi si sama ko laa bëgg a bëri si yaa ngi dégg bëriwul ak man ma nekk sama yoon si góorgóorlu booy sama waar ba mu dem ba bëgg a bëri ak man génn sànni ma ay xeeram rek bëgg a bëri ak man mu bëri naan kon yàlla nag mu bëri naan sogaas daan tamit ñëw ci plateau bi sa booy yëpp ñëw ne si tëb ngor booy jóg dëgg waaw loolu xëy na loolu kon combat bi gars yàgg nañ ko bëgg yàgg na nga bëgg mais est-ce que loolu yëpp da ngeen ko def ci dara dara ah waaye baax na man damaa xam ne ay yox yoxal man mosuma wax arbitre ma dem si ay saako di làqatu wala may arrêté làmb la arbitre bu lay prix bëri xeex wala nga jug foofu dem sa yoon loolu la fa am de te bu soobee yàlla ak yonent bu arbitre prix sama diggante si dëgg ngor lu fay neex maa koy def bu soobee yàlla ak yonent bi te kii dinaa ko duma dinaa ko daan bu doon 19 incha allah wala kii loolu beneen dégg rek laa lay wax mooy teelal nen bi yéex a nen bi li ci des moom na ko yéegal bi boppam. si dama ngor commencé woon nga nen de ah yow tamit adresse war lu fay war bu dëkk la nen yi naaw adresse war le 19 am na ba ren incha allah rabi. incha allah rek boo may dàq le 19. da ngaa jàpp jóg de la ko defal adressé ko da ko def arène nationale am na beneen kii maa ko mën la xawoon adressé ko da koy par maa ko national daa ko loolu am na. nga ne yaa mën si tëb ngor kii maa ko mën fuuf balaa ngeen xam maa ko mën ñu rungum daje bu soobee yàlla yoon dim kii bu ngeen rëbb mu daje laa daan nelaw sa dugal kii dana rëbb mu daje. voilà ma tas say jéemal. tëb ngor dama gis kii dara xeb loolu non war a entraîné ci contact de force loolu laa bëgg entraîné si dama ngor bi taxaw barke Rasul laay bu mu Fallou yow billahi wallahi taala bu mu bi wallahi li ma da ci coono si dama ngor bi xam naa bu ñu dalantee mas bi tas boobu léegi bu barke ko wax seen bàngoor yoon ni ñu ma ni billahi wallahi liggéeyoo billahi wallahi taala liggéeyoo de ci coono lamba ji si dama ngor dañoo coono yàlla ko yàlla si dama ngor boo dañee coono doo mel billahi nii wallahi taala boo dañee coono doo mel kon nii leneen la bu muy gën a jeex di gën a as lu muy gën a jeex di gën a metti si dama ngor mën na la taral barke maam seen déggoo ma xanaa déggoo ma sama combat yow tëdd na nekk semi la neex benn naqari benn déggoo ma xanaa lamba ji bëgg taj ay coono moo tax samay mbokk na ma lamba ji génn xaju fi dem mbër waaye si dama ngor di nga bëri da nga lépp def fi soo koy yàlla préparé bu dee contact waaw man di ngay bañ a dégg fa laa force di ko dégg di nga bëre di nga xeex loolu ngay bañ melo gi yow bu ko bëre bu ko xeex mais ñaar kan moo ëpp ndox tu bëri ah ñu tamit waaye voilà ba pare ñii xooluma leen ñii xooluma leen daa mun demee rek waaye xooluma leen si ba bëri du leen ñii man ak yow la mais yow laay waxal yow boo nee yaa fi taxaw yow laay waxal man ak yow la yow laay waxal si dëba ngor déggoo ma li ma la pour mu leen yow laay waxal si dëba ngor yow laay waxal de moo leen teral ndax lii ngay def nii bu subaa ci jiw ba di nga ko def bu bés ba Fadam man waruma leen wax sama boobu ndax lu bàyyi yoon bu soobee yàlla yoon bu arbi ne bi sama boy mu taxaw naa fekk ñu bëri si tëb ngor bu kàddu yi dig mbër mu la ñemee nii ba mu ma ñëwee nii waaw kii ñëwee ñu ma billaay wallaay micro yi taxaw nii rek xam na lamp yi tàkk tàkk jàpp si dëba ngor xam na fu ñu daje bi si dëba ngor lii tudd ni fu ngeen def waaw fu ngeen def ma dal bàyyi nii fu ngeen daje wallaay micro yi tax kii yow fu ngeen daje waaw dégg nga fu ñu daje pour mu leer waaw dañ doon tourné
li war a am ci laaw bi loolu lañ dafa war a nga daje. waaw dafa am mais am na feneen fu ngeen daje waat. dafa yow da ngaa dóor. am na ngaa dàq nit wala wax ak man. non am ngeen beneen kër am ngeen beneen kër. fu ngeen dajee. bu ngeen gën a wóor. si dëkk ba damay liggéey dégg nga ma bàyyi baal ma moo leeral damay liggéey. si yaa ngi dégg Fadou fay nga ay millions yu bëri fay ma ko fay ko ay millions yu bëri buñ dajee borom boo xamante ni li ñu fa indi tournée moo ñu fa indi voilà tournée moo ñu fa indi lamb dañu faa indi. Baye Balla am na beneen kër bu dee boobu. pourquoi pour déglu ma déglu ma. ñoom xam nañ ko. à l'instant su ma dajee dañuy simee ko ma simee ko xeex ba bëgg a dee ba damay bëgg a dee. parce que foofu lamb la fan daw na ko ci sëriñ leeralal. ma ne leen faram nee na am na ko ci sëriñam dina fi ñaar. yéen ñaar ñëpp benn kër ngeen bokk te ñoom leer naa leen wax. mais Baye Balla non loolu di ko wax am na kër boo xam ne ñoom ñaar ñëpp dem nañ fa. Baye Balla ñoom ñaar ku ñu dàq xeex. buur xëy na doo maa ngi si arène bi sama moom li gën a dee li muy téye am na lu may wax bul xeex bëre. yaa gën a agressif. waaye li loolu. mais man sama question bi ñu def kon man mooy sama problème. seen bi xale bi am noo di la lay. kii amul dara la ma xool ci laaw te incha allah rabi yàlla mooy may nag boo koy soo yàlla bu la disee yàlla suñu borom dina ma may nag bu soxla. sama question bi ñu def kon man. ngir yàlla indi bu ma may ñëw. waaw ba tey baax na ba tey baax na am na ñu ko waxoon. man de sama question bi am na ñu ko waxoon am na ñu ko waxoon am na ñu ko waxoon loolu yàggul. baax na ba tey am na ñu ko waxoon. xam nga ñamul ñamul pire sang la su ma jógee waa Louga ñëpp ter seen gémmiñ fu nekk waa jógee ko. su ma maa la ko doole maanaam mun maa la ko doole. yàlla si dama ngoon bi bugguma ko. bi xam laay bëgg pare amateur naan ah. da ngaa dof. barki Serigne Bamba Mbacke maa la mun maa la doole maa la gën a féete xaalis si dama ngoon. mais kër gi yaa ma gën a féete xaalis. wuy leen sàppali wuy leen sàppali. si dama ngoon. booy doo xaale de. doo xaale de. kon maa lay daan de. kon maa lay daan si soo yàlla. Baye Balla nañu wuy sàppali ci lii muy wax. wuy leen xaw ma lay dégg. sàppali waxal. yéen ñaar. waaw man foofu laa dem yàgg. non dama ne. ñoom bind kër goo xam ne ñoom ñaar ñoo ko. sant wu leen ci yéen. kii 97 la man 99 la. voilà. merci. ay kii soo bi laay 99 la moom 97 la. moo yokk dërëm. sama karaam bi ñi ko war a gis ñëpp gis nañu ko. booy li ma bindu baax na ba ma 12 combats 12 victoires laa def moo ko mu yokk 12 combats 12 victoires laa def. Baye Balla. yàgg maam la. Baye Balla sa premier combat boo ko tàggee léegi gis nga le 2 février 2020 bari na. toolu ma nii sax sa premier combat le 2 février. premier combat. jàmbaara Baye Balla ko chaque saison ma nekk 4 combats wala 3 combats. combat bi nag garaaw na. meilleure élimination. combat bi garaaw na. saison bi passé 2023 bi. maa ngi li ma leen laaj dafa tax nag ñoom ñaar ñoo bokk kër googu. ah nangu te ñoom ñaar ñëpp dem nañ fa. te ñoom ñaar ñëpp recevoir nañ leen. yàlla may ndam kër gu ñu mën a bokk rek yàlla may yàlla suñu may ma ndam bu la may incha allah. mais Diop yéen ñaar ngeen arbitre bi sifflé ngeen xeex jàppante yéen ñaar. ngeen ci xeex jàppante wala bëri. li mu ngoon laa bëgg. waaye waaw maa ngi koy sant yàlla ak néew bi may def si ay saabu bi làqatu man du ma làqatu man jàmbaar naa Baye Balla. Baye Balla man jàmbaar naa yëmbal laa dëkk waaye yëmbal dañ maa ñun yàqam di ma taxawal waruma ar musul ni prix mooy dugg si ay saabu combat yi ñu jóg démb de yëpp wallaay laa dama ko gagné facilement parce que xam naa sama bopp li nekk sama xam naa ko billaay wallaay bi muy war a waa yëmbal ma léegi nag ca Saalum ko su Boy Dia ko su Mor Fall ko su Diop Sina ama fayam Saalum maa ngi ko sama mafia ajana bi Baye Fall yi yëpp booy Saalum ñëpp maa leen kaay toog fi nga toog fi toog la ngeen tàggoo ndax Baye Balla ñu ngi leen di baax yaakaar naa ñu ngi dem ci drapeau aussi inchallah. drapeau chef de l'État jeudi dañuy def pesage PC ak mbër yi vendredi mooy première journée deuxième journée samedi dimanche mooy final ñu ngi invité le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar tey mu ñëw teew c'est pour la première fois mi ngi ñëw benn président musul ñëw benn président musul libéraux yi bi ñu fi 2000 ak léegi benn président de mun final coupe du Sénégal football du coupe du Sénégal basket du coupe du Sénégal mbër benn événement sportif bu ñëw ñu ngi koy ñaan le nouveau président de la République mu ñëw ci drapeau chef de l'État te bu final coupe du Sénégal jotee mu dem loolu la Senghor daan def loolu moo fi amoon drapeau chef de l'État vendredi lay commencé jeudi la ñuy peese bëri vendredi samedi dimanche ñu final mu jeex le meilleur fait bu neexee yàlla doom lay dem ah léegi ñii nga xamante ne nag le 19 ñu ngi joxante rendez-vous arène nationale
ku bëgg a làmb seetaan moo gën a bëri nee naa la sànq ba Mbaye Diouf di bëri Eumeu Sène laa gis fi waaw laa gis fi de baa bu rëy ngi ni garaaw war a neex bu neexee yàlla Diop de waaye bu leen fàtte ne Fodou production moo ñuy jox Pam Ndoye ak ki nga xam ne nii mooy Ndiaye Daouda Fall. loolu kay la production. le premier juin incha allah. Fodou production moo ñu ko jox loolu. Fodou production dafay suñu fierté. ñun waa Grand sama rakk la man maa ko yar ñu bokk benn koñ mais il a toujours été ambitieux te kenn jàppale ko la. non kenn jàppale ko kenn jàppale ko. te mooy premier jeune promoteur bu fenn Grand dugg ci lii avec Franc. Fodou production. voilà yow bëriwul si dama ngor mooy bëri boo fi duggee di wax ay dañ lay tànn dañ lay. man ak yow la. respecté li ñu wax kii am na ko àndal am naa ko àndal mu ngi nii toog ngay respecté nit ñi ko wax. looy tàggatoo. waaw li may tàggatoo du woon ñi nga xam ne ñooy jàpp si biir yi jàpp si liggéey bu baax a baax a baax ku si mel ni gannaaw taxaw borom mooy maa koy woo si làmb bi boo yëgee di ko maa koy woo si làmb bi baax a baax mu jàpp si Tafa borom défense maa ngi koy woo si làmb bi mu jàpp si bu baax Grèce Tarkinda bi maa ngi lay woo ci bis bi nga jàpp si bu baax a baax nga sa bis la gannaaw Mor Ndiaye maa ngi lay woo si bis bi nga jàpp si liggéey bu baax a baax Balla Gaye 2 le grand champion maa lay woo si combat bi nga dina am ay bie bu baax Aziz Ala Ndiaye Baye Ndiaye Bousse Kédiop maa leen woo ngeen jàpp si làmb bi bu baax waaw parce que làmb bi bëgg nañ 14 heures fu mu jotee stade bi fees dell 14 heures bëgg nañ tëj stade bi te yéen yéen a mën a jàpp si liggéey bu baax ku si mel ni salaam borom Italie maa ngi lay woo baax si làmb bi xam nga li ñu woon nongo parcelle maa ngi lay woo nga jàpp si làmb bi yow sama frère nga sama xarit nga maa ngi woo Pape Faye maa ngi lay woo baax Bourou Fama maa ngi lay woo nga jàpp si làmb bi bu baax yow ma fi yaa Bodolo bi waa Milan ñëpp maa leen woo jël nuyoo bi ko def ci loxo Bodolo jàpp si combat bi Pino maa ngi lay woo nga jàpp si làmb bi baax borom Italie Axma ñaata lañ loolu sama frère maa ngi lay woo nga jàpp si làmb ji bu baax xam nga ku ci mel ni Brésil Moussa Guissé maa ngi lay woo nga jënd boole gi bu baax saa yi nii booy moom am na lépp mais liggéey daal moo xaw a sore te bëgg nañ nga jàpp si baax Brésil di woo ma fi yaa café gi ñëpp maa ngi leen di woo Saloum waaw na booy ñëw jàpp si affaire yi tamit comme dab ni ñu ko daan defee yàlla mooy ñu daal maa ngi woo Sidi Bara borom ngi saa doo koy amoon borom daaru jàppal si làmb ji xam nga di woo Babacar international bi Baye Fall jàppal si làmb ji bu baax di ci woo Pino sama frère maa ngi koy woo Moussa DG Moussa Ndaw doomu yaay matu gis naa fa ne ñu ngi si jàppale trop waaw mais bëgg naa nga seen jàpp jënd liggéey booy mën a def esaat Moussa bu Malika borom bant yi jàppal si làmb ji bu baax Moussa doomu yaay Diop bëgg naa nga jàpp si làmb ji bu baax mais ñun grand combat la ñu bëri dañuy duy ca bëccëg fa ñu woo ñuy jàppale pour ñu jàll. waaw mais mi ngi bëgg a doy. waaw mais ma tuuti rek ma yeggali. ma fi yaa Fodja bi maa leen di woo ñoom Papa Couture xam nga ñoom Blaise gars yëpp maa leen di woo ñoom Alaaji ñoom Piso ñëpp maa leen di woo jàpp si làmb bu baax di woo bi mu war a rafet borom Touba maa lay woo bu baax bi mu maa lay woo Gourou Fama maa lay woo nga jàpp si làmb bi. góor a Diop borom enema maa ngi lay woo tamit nga jàpp si làmb ji bu baax xam nga di woo sama yaay Fatou Kiné Diop maa koy woo si làmb ji bu baax borom mu ko ànd taxawu yëmbal gis nañ ni ngay taxaw waa yëmbal gis nañ ni ngay jàppe waa yëmbal ku am bis su koy jël def comme sa bopp ñu ngi lay ñaan nga jàpp si combat bi baax ay tasaw maa koy woo si combat bi xam nga di woo Katim borom Sandaga maa koy woo di woo Birane borom tisi maa koy woo bu baax sama tisi mën di woon nag combat yaa tegaloon moo la jël seen boobu bëgg naa nga jàpp si làmb ji xam nga di woo président Cheikh Gaye ma fi yaa mango bi ma Kanté maa ngi waat si làmb ji baax bépp si moto di Diop bu nekk ci TikTok bi rek di commentaire di aimé rek man Diop maa ngi lay woo si làmb ji baax jërëjëf alkaati yëmbal yi tey dañoo def lu rafet kontaan naa si ñoom waa yëmbal comico te damaa génne ñu génne 3 auto police topp ñu sécurité ñu ba ñu génne si jàmm dara amu fa dara xewu fa tàcc leen loolu baax dafa yëmbal ñu ngi leen ñaan nag nga may ñu autorisation parce que ñun ay doomu dëkk bi lañ yëmbal lañu représenté nga may ñu autorisation xam nga ñu mën a def si open presse ndax boobu ba tey ñu ngi dugal kayit génnagul tey si ñun ay doomu dëkk bi lañ waaw te nag boo ko ci génn gi naati meew bi ñun mënuñoo dem Kër Massar dafa def open presse mënuñoo dem Thiaré parce que yëmbal lañ dëkk foofu la ñu yeewoo foofu lañ mën a defee su événement
ñu ngi ñaan tamit nga may ñu loolu quoi. commandant jàppale ko ci jërëjëf. Siteu. waaw frère loolu weesoo waaw lépp lu ñu def rek lu la xaar affaire bi rek ñu ngi jégalu. non fii dara ñaaw. bu woo ñëpp la waaw man sama làmb dafa metti frère sama làmb ay millions laa ciy def xam nga gox def naa yaakaar juddu ndox jeunesse maa ngi doon ñëw lépp yu bëri di jël ay 30 bolo di biir duwee ay 50 cas diggante Ngor ak national ak ñu soree ak ñu sant stade bu jigéen ñi moo tax maa ngi ciy woo ñëpp képp kuy kilifa képp kuy autorité nekk Ngor maa lay woo si bis bi di woo sama patron maa ngi woo Daaxa maa ngi lay woo si bis bi bu baax a baax a baax daa maa lay woo si bis bi di woo di ko waxee dama jàppale côté Fuuta bi Fuuta ñëpp añam di woo ñëpp waaw di woo sama papa Birane Ndour maa ngi koy woo si bis yi moom tamit bu baax a baax. Birane waaw Birane waaw. vrai. Péré ba léegi waaw mooy président olympique de Ngor. olympique de Ngor waaw ñu koy woo si lamb ji si ticket kaar yi soxlaa nañ si loxoom bu baax a baax lamb bi soxlaa la xam nga di woo sama yaay aji bëgguma sama yaay aji bëgguma maa ngi koy woo di woo jëkkëram bay loolu maa leen di woo si lamb ji waaw di woo ñëpp waaw di woo fukki ak ñaari yow di woo sama yaay Khady Diop borom États-Unis maa lay woo si bis bu baax a baax a baax sama yaay Khady Diop di woo Elas tamit maa lay woo si bis bu baax a baax di woo Ibou Ndar États-Unis di woo Fome États-Unis xam nga di woo Mbaye Kanté ñoom États-Unis waaw képp ku dëkk Ngor rek nekk États-Unis maa lay woo si bis bi waaw ñëpp maa leen di woo si bis bi. yaa ngi woo ñëpp. ñëpp. jërëjëf lamb ji ñu yitte la daal di wax Fouta waaw Ousmane Sy Jasner maa ngi lay woo si bis bi bu baax di ko teg si loxo Fouta di ko wax ne nañu jàppale si biir ak kaar yi ay ndaw lañ buñ jugee réew mooy jóg Ndakaar yëpp mooy jóg jàpp banlieue bi lépp yëpp ñooy jóg te yëpp ay xale lañ waaw bëgg nañ ñu jàppale ñu si biir ak kaar yi Ousmane Sy Jasner waaw di nuyu tamit yàqu Grand Yoff ñëpp maa ngi woo bis bi daal di woo Grand Yoff Grand Mbir jàpp Parcelles Cambérène dugub Ngor Yoff Ouakam Almadies Taravo ñëpp xam nga ñëpp maa leen di woo tund yëpp Médina Gueule Tapée Fass Asalem benn tali ñaari tali woo Derklé ñëpp dana su Derklé bi yëpp maa leen di woo jërëjëf mbokk yi yaakaar naa ni bis bi bisu 19 mai bisu làmb la bisu jeunesse bi la bis bu am solo moo waral tey ji Fadam 2 Bour Guéweul ñu jàpp ci bis bi jàpp ci Fallou Ndiaye ndaxte Fallou Ndiaye kuy neexal làmb la kuy dundal làmb di encouragé jeunes yi toog yëpp le 19 bi war a seen waaw làmb ji ñu ay booy ndaw ñoo dajale 100% nag Sénégal diaspora fépp ñëpp fépp ku ko bëgg a seetaan na ngay def jënd code da ngay dem jëndi code loolu na leer ku ko bëgg a seetaan na nga dem jëndi code seen affiche boo demee seen affiche di nga mën a boo duggee seen affiche di nga am code le 19 mai beneen bi mooy drapeau chef de l'État en direct la encore une fois ci Bantamba TV dinañ leen wane lépp loo xamante ni tey na am na luy dundal lamb mu vendredi ba keroog dimanche bu soobee yàlla. li ma ay booy ndaw ñoo bokkal secteur jot ak ñoom Ngor ñoo dajale seen xaalis pare fu jëndal ñaari bolo bi biir na xaalis baa ngi ay xale yu ndaw ñu ngi leen di encouragé. damay nuyu sama xarit yi nga waaw xam ne sama xarit yi am caabu doon fene ginnaaw maa leen di ñaanal suñu borom jëlee leen foofu xam nga waa PC Sambour 1 ba 40 xam nga ñëpp maa leen di ñaanal suñu borom génne leen foofu bañ faa teeloo ci kàttanu yàlla mbaa di nuyu jënd si yëngal bi ñëpp nag yàlla naa yàlla bokk nag bis kon mbokk yi tey faara fépp caalo bi fépp maa leen woo maa was bëgg merci beaucoup ñuy gërëm commandant Thioune ndaxte commandant Thioune nit ku baax la te bu dee sécurité rek ñu ngi lay gërëm bu baax ak police yi ni ngay yow bu la gërëmee rek gërëm nañu police nationale yow bu la gërëmee gërëm nañu police ndaxte li ngay liggéey ci lamb ci sécurité alkaati bu fi ñu vraiment jàpp nga ci ba sécurité bi lañ kon ñu ngi lay gërëm waxuma la policier waaye ñu ngi gërëm sax ministre de l'intérieur ak képp ku mu jiite de la sécurité publique ak sécurité bi nga xam ne de la police nationale Ndiaye jërëjëf la Bantamba TV jërë ngeen jëf mbokk yi ñu jox leen rendez-vous incha allah le 19 mai arène nationale Siteu Mbogor ak Diop 2 un grand combat événement bu mag jërë ngeen jëf